yàlla yàlla guddal fanam. Aliou waay. di Yves. kañ nga ñëw. moom taalibe Baay la quoi moom xolu Baay daf lay doxee. moom garaawul. nekkal dof ñëw ci këram da lay xajal. xol bee rafet yow laa nekk. déggal li carte noire. léegi. Mbaye. waaw léegi looy wax si gàmmuwaat bi. gàmmuwaat bi man maa ci war a wax. Mbaye mu xam ne bi ne fi laajoo leen ba ngay laaj. léegi kañ nga ñëw. ah kañ nga ñëw. fan laa demoon. yow da nga demoon États-Unis grand voyage. waaw pour dëkk yi nga xam ne dina wax surtout waa fi mu nekk nii xam nga ñoom ñaar ñoom fi mu nekk ñoo téye actuellement buzz bi parce que Pape Djibril da leen wax loo xamante ne nii da leen ne dañuy ñaan ay xaw ah. waaw Pape Djibril lu mu leen wax. ah Djibril am na lu mu wax. ah est-ce que moom li mu wax mooy dëgg li mu wax mooy dëgg dégg li mu wax nan la nekkee dëgg. ah li mu wax est-ce que dëgg la. ah ña demoon këram di ka ñaan kay ak di ka àbb yéen ñooñu ci Pape Djibril Fall dafa sonn ci ñooñu ñooñu du ay royukaay ndax ñoo ko ñaan àbb ka xaalis wax na dëgg wax na dëgg Pape Djibril Fall. léegi ñooñu gis artiste ñooñu ngay wër da ngay dem nga laaj Pape Djibril Fall ñan la woon nga dem ci ñooñu nga àbboon ak ñaan ko nga laaj leen lan moo waral loolu. léegi ñun àbb ñu ko ñaan ñu ko. non moom artiste yi la wax artiste yëpp comédien yëpp. artiste comédien la wax artiste. comédien yëpp la wax. ah mënu nekk ñëpp parce que du ñëpp ay àbb. mais am ah man mënu ma àbb 2 mètres la mënu ma ko. kon ko abal sa yére tamit day cëkk waaw. mais am na artistes yu bëri yu génn di métti na loolu. non parce que peut-être xëy na ñoom duñ ci gis seen bopp mais xam nga surtout boo amee doom nag dafa métti ñu naan la papa dëgg la xam nga dafa métti nga nekk comédien sa doom naan la papa li Papa Djibril Fall wax dëgg la nga war a justifié wu te xoolal seetlul mbay artistes yi génn yëpp dina intervention dafa am doom wala teel a am doom dafa métti de parce que lu la wax da ngay jóg défendre même si dina wax xam ne lii weesu la Papa Djibril Fall gànnaar doo leen naka àbbi woon doo leen gis. ah. non ñi ñuy waxal kay. barki si la woon. 5000. léegi nag day bañ élèves yooyu di dem si ñooñu mel comme ñooñu daal. mais bëgg nga kaa bi bëgg nga xam kaa bi ni mu demee. suukar ñaata mooy ko. war na may 12 ans. vidéo bu yàgg la woon. loolu yàgg na de. non c'est que Sénégal lu ko yëngal moo yomb parce que nit ñee pacifique mais wax jooju méttiwul. méttiwul de. xam nga Pape ñan lay waxal. mooy ña demoon di ko àbb. ñi nga dem di ko am wallaay wallaay doy na wallaay doy na. ñu génn ñëpp di wéet naan Pape Djibril waxula ma mais Djiby ak sa ko ana Tafa. ça mi ngi si jàmm mi ngi sant bu baax. lu tax àndul ak yow dem États-Unis. ah. lu tax àndul ak yow. ña fa dem ñëpp dañu yóbbaale seen papa ak seen yaay. man xanaa balaa ma yóbbu Tafa yóbbu sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay. bon sama yaay ji nga xam ne moom mu sukk jur. da nga bëgg lu baax rek commencé foofu lu tax nga seytaane. mais instant da nga tiimale sa caméra di nga dégg loo dégg rek nangu yow accepté rek. question yi dafa jeex mbay. ah da nga pare. man kay yow lay léegi dañ ne woon yéen ñaar benn ngeen. ah. dañ ne woon yéen ñaar benn ngeen. ñun ñaar. benn ngeen yaa Tafa. waa léegi yàlla mi nga xamante ni mooy yónni yonent bi. nit ñëpp nañu julli ci moom. moom moo yónni yonent bi ba pare nekk fépp. déggoo ma de. ndax dégg nga ma. yàllaa yónni yonent bi. ni ka demal ma. ba pare moom yàlla moom mi ngi fépp. waaw jërëjëf. question yi dafa des. yu bëri kay mais sa question dafa may gaañ quoi. ah non non amul solo. day bët sama xol. non non amul solo amul solo. ma xam ni seytaane nga rek. mais looy waaj dégg naa yaa ngi waaj bu rëy. dégg naa yaa ngi waaj sëriñ bu rëy a rëy. barke alxuraan wóoruma sax ndegam suba dinaa yeewu man du ma waat dara damay yeewu rek nekk ci.
mais ancestor boobu dafa jeex mooy bi ngay sol police yi. bi ngay def yëpp police yi. kooku moom maga de waa bu mbërodee ko moom. damaa dugal sa statut léegi ma gis xale jigéen yëpp ne nga jël ma boole la ak yéen kon xale jigéen nii lañ leen sonalee. xale jigéen yëpp dañ ñi ngi may vocal ne ma boole leen ak yéen nga jël. waaw mooy comme bi la Kouthia dàqee rek ngay wër ku nekk daal ni que ne la dimbali ngeen ci ko. si digganteeg yàlla mu ko wax. wallaay daa si. non loolu léegi interview pour bu jeex sax léegi. non bàyyi yooyu. yow bi ngay génne sa koy jour boobu. mais yow da nga gis sama vidéo yow. maa gis barke Seydina Mohamed. non da nga gis sama vidéo. wallahi laa xam si maa gis nga jàpp ko ba kontaan kay nelaw ba pare nelaw ci biir bi.